tay ni Ousmane Sonko waxé képp ko xamanténi dëgg rek mo la taxa jox té yalla tax du affaireu parparlo du lenn yaakarna war nga ko nangul lam wax ndax la lam wax yépp nit mënu ci dindi tarafatal ay ni budé dañuy wax dëgg rek té yalla tax ñu jël mbiru parparlo té ko feulé té ñuy wax dëgg rek té yalla tax ku dé yaak sa bal même ku farut ak mom tay bo togué ngay nitu deug budé nangou nga deug bo wété ak sa ngay ngay xam nga ni lam wax deug bu wër péng la parce que lool mo nek di taw ci bir réew depuis kagn yag na du tay bo ba légui kenn waxout façon piège bu né ñu ko koy piégé muy mom ak ay ñoñam lu né mu koy dundu ken waxout ludul askan bi population bi moy ñi and ak mom rek té nango deug ñoo jog and ak mom diko xéxlé xéxalé wuñu Ousmane parce que dañoo bëgg ngir jëm Ousmane dédét mais dañ ko xéxlé ndax deug gi muy woté té yaakarna guddi ñu toll ni képp ku nango deug képp ku bëgg deug war nga mëna and ak mom lan moy tay Macky Sall kaddu yu fi yëkëti yépp dégguñu kenn artu ci loolu taxaw na fi jam ñaajo menacer ñu dem na feulé wax la muy wax dem France wax la muy wax ba tay kenn déggul kenn artu ci ñu xey un bonjour rek né légui nañu signé non violence xawma la pour la lolu tay kenn ku nekk ci ñun war nga ko mëna signer sa bop nokoy signer lé sa bop kenn ku nekk sa magum bop nga kenn ku nekk li baax xam nga ko li baaxul xam nga ko kenn ku nek bo defé la nga wara def du jar ngay nek fi nan dañuy signé nangam sangam ak dug na fi ak genn fi jaruko parce que lañu wara lijeenti ci bopam barina li ne suñu ginaaw lañu wara lijeenti barina budé injustice bi ñun ñepp ngi ci tek suñu bëtt diko dund diko gis sa su nek bëss bu yalla sax donc nañ tambalé ci lool Ousmane ñaata yoon ñu koy attaquer Bougane attaqué nañ ko fi Barthélémy Diaz attaqué nañ ko fi gis nañ fi ay nerf di door ay nit fi ba fouté fi ba tamba Guy Marissagna Karim Khorum Khak ak yenen sans compter population li ñuy souffrir li ñuy dund mané nañuy dund deug di woté deug té di dox doxinu deug tay ñi indi idée bobu yépp man nangul na len ko samay kilifa lañ ndax ñun Sénégal non la ñu yaré dañ ci wara nek waye lo gis lu nek wañi bo gis bu ne da am fi muy tambalé pour man tay kenn ku nek boko jëlé ci sa bop a jowul sax ay kilifa di jog sax naan dañuy dox bay waxoté ay waxu signature man na ñak ci kaw lan kenn ku nek nga def la nga wara def kenn ku nek nga yem fa nga wara yem kenn ku nek nga doxé la nga wara doxé rek té yalla tax waye buñu xolé li fi jotta jall yépp ci ginaaw tay ñu xey ñu naan dañuy signé benn pacte non violence xawma la nak la nak la kenn ku nekk war nga ko mëna signer sa bop en commençant par suñu président Macky Sall ak ñi ko wër nañ délo ci wat xel yi nañ xolaat doxalin bi nañ xolaat waxin bi té ñuy am dégg dégg Ousmane limu wax dafa leer nañ té yaakar na ci yeen ñi kenn ku nekk tay dégg nga ko té kan moko mëna garantie loolu mu laté amul mom ci bopam wax na ko te yaakaar naa ñam ko sekkal ñu ngi foofu toog ngal la nañ delloo si xel yi te kenn ku nekk ci ñun nga xam ni ab sàmm nga yàlla moo ko wax kullukum raain wa kullukum masulun an raiyatihi kenn ku nekk ci ñun ab sàmm nga te ëllëg si yàlla suñu borom dina la laaj nan nga doon sàmm nan nga sàmmee la mën a dénkoon donc mbokk yi nañu xoolaat suñu bopp dafa jot ñu dund jàmm dafa jot ñu moom suñu bopp dafa jot ñu xoolaat suñuy doxalin kenn ku nekk ci ñun fa nga toog tey la nga sol ba ngay génn sa biir kër yaa ko solal sa bopp dem bay jëm fi ba yegg fa nga jëm waaye dara wóorul ci ñun ñii kenn ku nekk ci ñun ba man mii di wax dara wóoruma ndax kàddu gi ma yëkkati dinaa ko jeexal yàlla képp la wóor subhanahu wa taala te kenn ku nekk la nga jëf rek ngay fekk sa biir bàmbeel donc nañuy atte dëgg te nañuy wax dëgg di sax ci dëgg nañu bàyyi parparloo bi
ñom ci sen walu bop tay muy ñu fété.